day tane rek waaye du seddal xol de ndax jël sa bàyyi dóor ko ba mu dee ak ya ca topp ngeen nañ tabax jumaa yi suñu xol sedd doo ko sedd du seddal xol moom kay dañ ko waxee noonu rek dañ ko waxee noonu waaye rey sa bàyyi moom tolluwul ak dara tolluwul ak dara macha allah bëgg Bamba muy kàddu yu am solo yoo xamante ne mënul woon ñàkk aussi ñu doore ko suñu waxtaan beneen point bi ñuy taxawaatee rek mooy actualité la aussi boo xamante ne sénégalais yi ku ci nekk moom it ñu ngi koy naqarlu oustaz jamono ji dañoo seetlu ñoo xamante ne yàgg nañoo woote woo ay sëriñ ci génn di faj aajo nit ñi ak dimbali nit ñi seen i jafe-jafe ak seen i yitte waaye ñoom la ñu gis jamono ji ci internet bi ñooy taxaw di ŋàññante di yàqante di xuloo ndax woote woo diine wala woote woo ci li nga xamante ni mooy nitu yàlla ak sëriñ ñi nga war a taxawee ci askan bi waaw xam nga loolu moom ñoom buñ toogee ci internet bi di xuloo yéen leen may xuloo bi ñun am nañ ci wàll dëgg waaw ndax itam bu kii xuloo ñëwee ci bëgg Bàmba wax bëgg Bàmba leel ko waaye bu fekkoonte ne dañoo jóg pour xuloo ngeen bañ leen faale du xuloo bi lu am du benn nitu yàlla bu waxee la muy wax pare na ci man sama feebar bi ay 500,000 ak 600,000 ak 200,000 ak lu ne laaj nañ ma ko ne dañ koy sekki comme de ci sëriñ si ñuy génn si mooy dañuy fen da nga naan sëriñ ñu kàccee waxuñ benn dëgg loo ci de dañuy fen dañuy sekki dëgg damaa mujj dem voyage tubaab yee ko sekki waaye nit ñuul ñi fen lañ man tekki wuñ dara waaw ay tappale la rek xam nga ku dem ca waaja fekk fa gaay de wallaay dëgg la ku dem ca waaja fekk fa gaay waaye ku dem ca gaay fekk fa waaja da leen naa bëgg a nax rek nañ dem naa ba deseetuma dara ci ay wax rek ba parce que boo feebaree ñi nga am baawuñu la man gëwuma lu bëri waaye ñi ma am baawuñu ma mais li ma gëm bëriwul yàlla daal laa wóolu moom wóolu naa ko torop gëm naa ko lool wéeru naa ci moom lool wékk naa samay mbir lépp yàlla waaye booba duñ la mënal ñoo la mënal lu bëri kenn ko nekk naan waaw diw nii mën na léegi mën na xuloo yi ñuy xuloo ci internet bi luñ ci xuloo ku man defal rek ku mënul bàyyil waaw ku man defal ku mënul bàyyil waaye naan maa mën lii maa mën laa kii naan ko mënoo dara maa mën lii loolu du wax man lekk nañ ma xaalis bu bëri waaye lekkuñu ma ko xam nga kuñ ko lekk seen bopp lañ ko lekk dañ ma koy fay bañ a fay sekki ni dégg sekki woo dara fay rek man dañ ma koy fay man moom xaw ma kan waaye man dañ may fay lu ma leer la leer na man nañ ne dañ ma koy fay te du ma xaar ëllëg tey fii lañ ma koy fayee sax ci àdduna fii ci àdduna maa leen ko wax fii lañ ma koy fayee ku defee ne li may wax caaxaan la nga bokkal ci ñi ko lekk fii lañ koy fayee fii lañ ma koy joxe man du ma caaxaan ay caaxaan yi du ma ci dugg de ay tappale yi dem ci internet bi fii ku dem ca waaja fekk fa gaaya ñu koy xaar waaye ku dem ca waaja fekk ko ci gaaya ku dem ca gaaya fekk fa waaja bu leen dawul mu nax leen waaw damay gént léeg damaa gis lii ci nelaw ak damaa gis nangam man am na benn waaye bu jógee ba Casamance ne ma dama ñëw parce que dafa am lu ma yàlla woon ma ne ko baal ma dimbali ma rek gannaaw wan na la ko yow baax na man kii bu ma ko wax mukk mu ne garaawul ma ne ko baal ma rek ma rek mu jaru ko parce que dañ lay wax pour tiital la buñ la tiitalee nag ci lañ lay doo ko mën a lekk jigéen ñëpp loolu lañ leen di reyee dañuy dem ñu tiital sa sëy bi boo ci teelu la jóg dana sëy bi mel na ni yàqu na de sëy bi daal kenn mënu ci dara déglu mu ne kenn mënu ci dara ba pare waaye nag boo ma joxee nangam ma dimbali la si loolu la ñuy wax fekk yooyu yëpp ay tappale la rek est-ce que demuñu ba ngëm yàlla yi wàññi ci ngëm yàlla amatul bëreetul ci nit ñi de parce que boo wóoloo yàlla sa dara du tak
gëm yàlla nag ak wóolu yàlla du benn nit mën naa gëm yàlla te du wóolu yàlla waaw da nga koy gëm wóolu ko soo ko gëmee wóolu ko nag sa lépp dox waaye gëm naa yàlla te wóoluwuma yàlla wala wóolu naa yàlla te gëwuma yàlla loolu dox tey bu ñu desee ci foofu am na kenn ci ñoom koo xam ni dem na moom ba wax ni ci charte yi ni tànn imam bokk na ci awra muy awra gi ni mu war a toll bi mel mu ni ci charte yi bokk na ci léegi tey est-ce que loolu wér na wala tamit tey yan charte la ñuy tànne imam yow oustaz ilimaan bi ci jëkk mooy na nekk góor jigéen matul imaam jigéen mënul jiite góor moom day toppe rek ak mukallaf koo xam ne kàllaf na am na 18 ans jëm kaw mën naa jiite waaye 17 ans 16 ans mënul jiite waaw dégg nga de na fekk mu mat mu am loolu ndax xam itam julli gi muy julli àtt yi ci ñe bu wàññee nu muy def su doolee nu muy def su wàññee doole nu muy def lépp na ko xam àtt yi julli gi bu mu nekk itam saay-saay waxee rusi fisxin waaw bu mu nekk saay-saay koo xam ne faasix la kuy naan sàngara baa muy tox cigarette kooku moom mën a nekk mënul jiite dañ ko dàq fële waaw yooyu ci tënk yooyu moo ci nekk waaye bu fekkee nag ilimaan moom dañuy jël rek awra kay du ci dara awra du ci dara dañoo wax ne bu fekkee ne ilimaan la sip nañu ilimaan ji jongul sip nañu ko waaye du tee wér na bu ngóonu ngaana nag bu ngóonu ngaana du góor du jigéen mën naa jiite ay moromam diine daa noppale mën naa jiite ay moromam parce que xam nga lu tax ñuy bañ yooyu sikk yu tax yi ñu koy bañ ci ilimaan maanaam dañ koy xasee waaye ñu koy xoolee buñ ko koy xoolee nag moo tax ñuy bañ sikk yooyu ilimaan daal liñ bëgg muy na jub na correct rek waaw su xamee yooyu ba pare jeex na yooyu na daje ci ilimaan mu jeex waaye bu ilimaan bu dajewul ci moom na bu mu nekk nag ilimaan ju yàq bu ci des ilimaan ju yàq jàng wérul muy juróom benn yooyu ñooy la nag bu dee jumaa royal ci gor ko nekk jullit na nekk gor na nekk ku ñu limaale ca mbooloo ma nga xam ne ci mbooloom dëkk bi la dëkk ne la royal ci waaw waaye jël gis nga li xew léegi dañuy jël benn gan rek jiital mu jiite jumaa jàng alxuraanam ju neex ñu pare dajal lañu am jox ko mu dem yoonam loolu du dara loolu ay font la rek ay font la waaw macha allah dañu war a seet ñi nga xam ne ñoo war a doon imaam ñu jox leen imaam ilimaan yu bëree ngi nii fer yi bëri na de wallaay dëgg la ku métti na saaweer la macha allah ilimaan yu bëree ngi nii fer yi ci lu wér ci li leen teree fer yi jigéen ku dem ba bëgg a jiite nga da ngay dem nekk ilimaan da ngay dem jàngale ilimaan nekkal góor nekkal mukallaf xamal atti julli yi lu nekk faase lu yàq jàng yi juróom yii la ñu fal la nga jiite waaye nag fal koo xam ne ferul iji buy jàng alxuraan da koy yàq bu ko matul imaam jiite koo xam ne itam jigéen la boo sëlmalee xam ne jigéen la sa julli yàqu na dama julliwaat jiite koo xam ne ki la jiite 18 ans amu ko 17 ans la am dama julliwaat koo xam ne day naan sàngara ak di tox cigarette yëpp jiite la ba pare nga doog koo xam dama julliwaat ñii daal ak ku yàq alxuraan nga xam ne day jàng alxuraan nu ko neex la koy waxee kooku matul ilimaan juróom yi ñoo matul imaam te ku ñu jiite amoo julli da ngay julliwaat macha allah
dëgg Bamba ñëwal mi kàddu yu am solo ci li imam wax rek waaye ci point boobu nag laa bëgg ñu def ci benn parenthèse parce que ni ko nit ñi gisee oustaz dem nañ ba ñoom nga xamante ne ñoom la nit ñi di ñaanloo ñoom la nit ñi gëm ci yi nga xamante ne moom la ñuy wax di gis lu ñëwagul tey bu ñu demee bay xastante seen biir ñii naan seen i jabar man la ñu bëgg ñii naan yéen man ngeen war pour guerre ak man oustaz ñooñu askan wi ban taxawaay la ñu war a am si ñoom ak dem ba aussi di tëkku doomu aadama bi nga xamante ne mi ngi dund di ko appal fan yi nga war a dund ak fan yi nga war a dee. waaw loolu moom loolu seen wax la rek. seen wax la rek nit bu meree lu ne lay wax. soo meree lu ne ngay wax waaye fan bi nit ki war a dund ak fan bi muy jeexal yàlla ko gis nga yii maa ngi la koy bëgg a wax. muy yàlla moo xam kañ ngay dee. ci wan waxtu lay doon. moo ko xam kenn xamu yàllaa ko xam. ëllëg looy am yàllaa ko xam fooy dee yàllaa ko xam. laa tadri nafsun bi ay ardin tamut laa tadri nafsun maaza taksibu gadan li ngay am ëllëg yàllaa ko xam fooy dee yàllaa ko xam. nit jógee ne fii dem Italie dee fa ñu dee na Amérique ñu dee na France su xamoon ne bu demee dina dee dina dem du dem waaye dee dem na France far dee dem Italie far dee dem Amérique far dee bu xamoon ne bu demee moom wér la doon uuti far jëlee fa dee donc yàlla moo yor lépp waaw bi ci des nag mooy li bëgg Bamba wax rek gëm yàlla wóolu yàllaa des parce que suñ demee ba jàpp ne nit ñi gëm nañu leen jeex na sa jabar man la bëgg man la ñuy wër waaw buñ la wëree ba jàpp la nuñ lay def buñ la wëree ba jàpp la nuñ lay def loolu du wax nañu rafetal suñu kàddu nañu rafetal suñu kàddu ci suñuy diggante lu nu mën nañ ne mën naa lii luñ mënul nañ ne mënuma ko te ba bàyyi nit ñi ñuy ndax baaxul naxaate baaxul macha allah. waaw tey bu ñu dikkaatee ci benn xëy na atte goo xam ni siiw na waaye tamit ñun à chaque instant rek bu ñu dajee yow ci taxawaayu lislaam lañ ciy bëgg di waxtaanee ak yow mooy ni muy demee nii. benn koo xam ni waykat la ñu koy wax Bambaly Seck am gone gu ko jiiñ ni dañu am doom ñoom ñaar waaye mu mel na Bambaly nangoogu waaye wane na ni foto xale bi Sénégalais yi yëpp seen appréciation mooy na dem jëli doomam. léegi est-ce que tamit l'islam noonu lay àtte wala tamit l'islam mën na d'accord noonu ci àtte bi. déedéet du ci d'accord noonu. xale bu juddu ba am lan ñaata at. ñeenti at xale bu jigéen bi doo ko wax ne moom a ëmbal. yàgg na ko wax ko góor ki mais daf ko nangutoon bi mu demee ba doomam war a am ay kayit ngir jàngeeg yooyu noonu ci la génn ci média bi ngir wax kook Sénégalais. waaye ginnaaw moom nee na nanguwul. waaw moom l'islam du ko topp dara. ki bañ. islam ki muy topp dara. mooy ki nga xam ne am nañu ñeenti seede ñu bokkul fu ñu jógee yu gisandoo ku góor ki ci kaw jigéen ji loolu mooy àtte bi ñu yëkkati ko yóbbu ko suñ demee ñu àtte ko waaye bu fekkee ne dañ koo ëmbal mu toog ba tey mu naan nañ ma jox samay kayit naa ko jox ay kayitam du ma ko jox ay kayitam ay waxi caaxaan la rek. mais tamit photo xale bu ndaw bi moo génn ñu gis ni xëy na ñu bëri seetlu ni dafa niroog Bambaly. waaw xam nga nag ku seetlu da nga gis ku seetlu da nga gis parce que bu man kaay ma wax la man am naa ko xam ne maa ngi moom ak ñoo niru Tiwaawan Baye Touba Gueye boo gisee maa ngi moom copie confort xanaa maay bàyyam mais waajuru ku góor ki moom bi ko xale bi jigéen bi wanee doomam ji déglu rek ñu egsi rek ba pare xanaa may bàyyam ci niroo rek niroo du dara gis nga niroo yow mi am na ko niroo am na sax ñu nirool du jeex élage mi am na ñu nirool fii ku fi ne am na koo nirool niroo du wax parce que mën nañ niroo ñoom ñaar ñu dem hôpital ñu seet seen deret duñ benn fekk juru ko loolu lépp dafay am niroo du wax bi ci des ko xool gis gis nga ko xool ne ndaw si doom ji kii ko jur da nga gis loolu ndax la ngay gis rek mooy waaj ngay gis mais taxul charia wax ko dara charia moom condamné gu ko charia ngi ne patt rek
am na 4 ans yoonam nekku ci bés bu Bamba di nangoo nag ne man maa ko jur dinañ ko dóor téeméeri yar ak ndaw waaw bu fekkee amul jabar bi muy séq ak moom su fekkee kee amul jëkkër dinañ ko dóor téeméeri yar ku ci ne da nga am téeméeri yar kon ndaw si fi mu ne ndaw si am doom rek moom dóor nañ ko téeméeri yar ndaw si moom saye moom mbiram leer na moom kay téeméeram mi ngi taxaw téeméeram a ngi taxaw buñ ko dóoru fi ëllëgee ñu dóor ko mu fi war a dóor téeméer bëri na de ah waaw man de macha Allah rëcc naa kay alhamdulilah yow kay ci nga bokk oustaz man bokkuma ci waaw yow ci nga bokk oustaz bokkuma ci ci nga waaye léegi su boobaa xale bi nga xam ni ñoo ci juddu lan mooy nekk atteem xale bi dara du atteem parce que duñ ko dóor bu ñuy dóor bàyyam duñ ko dóoraale yoonam nekku ci xale bi moom yoonam nekku ci kaccet ko ci mais dana doon waaw kan doomu njaalo lu muy doon doomu njaalo kay du doomu njaalo rek ak bàyyi njaalo bàyyi njaalo du doon doomu njaalo du doon bàyyi njaalo kenn doon sa morom ñoom ñaar ñëpp a yem même bu ko reconnaître boo ko nangoo ba wan na ko ba génnewaat ko wannaat ko génne ko wannaat ko lu tax mu mën laa doon jural wutal kayit yëpp yaa xam lu tax mu doon na la bis bu dee doo doon ci alalam boo dee du la doon waaye nag am na lu yoon dina santaane waaw am na lu yoon di santaane moo di mën na laa may ci alalam fii mu ngi dund yow it mën nga koo may sa alal fii yaa ngi dund waaye bu ku ci dee sa morom jeexal na si alal morom mais donte na xale bu góor bi oustaz nangoogul waaye gis nañ kenn ci ay papaam di raqu papaam nee na moom keroog bi mu gisee xale bi yaramam dafa daw ndax dafa xam ne lii seen deret la waaw ba tey rek waaye ki aali kala ji daal moo war a nangu kalajagul rek kalajagul aali kala ji daal moom kalajagul gannaaw nag kalajul yoonu kenn newu ci moom nag bu fekkee wax na boppam ne mana léegi mbir mi jóg na nag téeméeri yaram dana sotti doomam moo ko jur mu jeex waaye ginnaaw ne nu jurul kay jurul bàyyam bu ndaw ak bàyyi bu mag ak bàyyi bu yépp a ci yem su yeboo seen yaram daw wala mu naaw sax waaw bu seen yaram naawee sax ñoo xam waaye moom ki def rek waaw parce que gis nga affaire njaalo dafay mbir mu doy waar ci Sénégal dañ koy fooye njaalo charia lim ci wax mooy na ko ay ñeenti nit ñu maandu seede ñeenti ñu bokkul fuñ jógee ñeenti ñoo xam ne biñ ñëwee ñoo ko gisandoo kenn wanu ko sa morom fekkuñ ko góor ki pare bay takk tubayam bu boobaa buñ ko seeti ñu duma leen dañoo fekk kël miruwadi fil mukhalati droit nee na dafay mel ni gën guñ fekk ci biir kuur noonu lay mel nga xam ne awra góor gaan ci awra ndaw si ñu yëkkati ko jàpp ko su boobaa nag téeméeri yar yi wax dañ ko dóor su ne dañ ko war a rey ñu rey ko loolu mooy charia waaw waaye gannaaw loolu amul moom fi mu ne nii ñu ngi ci xóo moom góor gi rekk mën a wax ne man la mu seet su ne du man du moom waaw jeex na Sénégal dañoo jàpp ne wala dañ koy faral di wax saa su ne ñu ne jigéen ku mu ne yaa jur sama doom rek yow yaa jur doom ay fen la ay fen la koomu ay fen ay kàcc fiir la moom loolu la ñuy wax de ay fen la ay yow gis nga ko xam nga ni ma oustaz man xam nga man mosuñu mu kaa jiiñ déglu rek déedéet waxuma ne waxuma sax ñu jiiñ la ko waaye da nga gis jigéen ñeent di ko doxaan waaw mu am ak doom kenn ka yaay ji ne ko wala bàjjanam ne ko ciñ ko diw parce que borom sutura la kii amul dara sa waa ji boo ko jiñee du la defal dara mu dem jiñ ko kooku jigéen du ku mu ne jigéen ju dëggu piir ku mu ne kii moo jur sama doom moo ko jur see ngeen ànd dem dégg nga jigéen du wax jigéen du ku mu ne moo jur sama doom moo ko jur jigéen ñi dañoo bëri tappale wallaay
kuy wër di raas da nga raas lu dul démb da nga raas jaan da nga raas lu ne ñoom dañoo war a yem ci seen liggéey yem ci seen jaamu yàlla ba gis ku leen bëgg ba takk leen waaye dem ñu naan biiru rek kee ku kee jigéen ku ma wax loolu wax caaxaan la rek nañu yem rek suñ yemee fa ñu war a yem bis bu ñu amee jëkkër dem sëy suñ amul jëkkër wàcc na leen ñu muñ waaye nag jigéen ku mu ne ilaa aka ñoo mën a fen jigéen ku mu ne moo jur sama doom déedéet du dëgg de ilaa parce que amuñ benn far ku am benn fara ne xew tiir ki am benn far di nekk nit ku jub du nangu yenn yi jigéen ju jub du nangu yenn yi moom kay da ngeen di doxal nga bëgg koo takk mu bëgg laa sëyal ngeen ngoronte ngeen moytonte nag ba fa ko yàlla dogale bu yàlla dogalee seen diggante ngeen sëy waaye ngay seeti muy seetsi ngeen di fóonante ak a raayante ak a def yu ne du ci juddu yow la du ci juddu yow la xam naa nu monopoliser parole bi dañuy jox suñu grand bu Sénégal ayca mon frère bu amee question bi waaw xam nga moom gàcce am na ba pare rek dóor bu safak bu safadeek yëpp gàcce am na ba pare rek lislaam nii la wax waxul nga def nii bu ci jaay ne da nga koo merewaale diir waxul loolu day ne la defal nii dóor nga saf nag a waxuñ nga naan ko nii ba ma téeméer loolu kenn doo ko day ne la xàccal nii dóor def nii li may def nii saf na di ah kii li tax ñu ne la jigéen bu fekkee dafa njaalu ñu koy dóor téeméer yar nañ jël benn paan ñu def ca ndox def ci suuf ba mu pour mu tooy jigéen ji toog ci bu ci jigéen ji toogee dana tax bu sawee buñ ko dóoree ba mu saw bu jógee dañ naan paan bee tooy sutura nga seetal loolu kon nga xam ne kon yar yi war naa saf ndax lu ñuy dëj paan def ci suuf def ci ndox baa ñu def ci dóom def ci ndox ba mu tooy ñu ne ko toogal mu toog ñuy dóor war naa saf waaye nag du nii rek déedéet loolu koy du dóor waaw du tee nag lislaam yàlla moom yar yi moo xam na ko suñ ca yeggee su fekkee ne dóoruñu ko dóor yar yi ñu bëgg yàlla dana ko dóor yar yi ñu bëgg yàlla moom lu mu la teree rek boo ko defee dana duma amul ma dem ci digg lu mu la teree dana ko faj donc loolu la kon nag dañ ko war a dóor yoo xam ne dafa war a sax tey xam naa ci ñu wax ko ci micro yi mu ni est-ce que oustaz jàppul ni feebar bi rax na maraboutage ndax ñi mu doon déranger. Sénégal ñuy wax loolu bëri. non xam nga man benn feebar laa yoroon sama loxo bi moo daan tourné di tourné mënuma ko téye su ma daan def nii sax su ma defee nii buy génn duma ko yëg loolu laa faji woon
loolu ma sonnaloon waaw ñi nga xam ne maraboutage lañ def suñ ko mënee kay nañ ma rey Alaaji Maalik nee na man laa yaqi nafsahu durra fa kay fa yusib nee na koo gis mu am na feebar ku mënta fegal sa bopp feebar noo koy tegee nit ku mënta fegal sa bopp feebar noo koy tegee nit c'est-à-dire Sénégal dafay réew moo xam ne bëggu moo sax nga dugg foofu waaye gannaaw dugg nga fi rek ma wax la ko dafay réew moo xam ne ñoom lu la dal ñu ne la nangam la ak lu la mën a dal ñu ne baa diw ko laal mii diw mooy lan yàllaa ngi fi yàlla tuddul ne da nga feebar ku la mën a feebar loo yàlla tudd ne da nga feebar ku la mën a wérloo lépp la ko yàlla ne ci yàlla ngay wéeru wéer ko say mbir waaye man nee naa la bu ma toogoon fii Sénégal dof naa bu yàgg sama loxo bii su ma fi toogoon dof naa ca dof yu jëkk yi ma yenn samay sagar di panang ngi ngeen di dajeeg man na ndeysaan waaw parce que dañ lay wax lu ne baadu nangam baadu nangam baadu nangam lu ne lañ lay wax sama loxo bii ni mu daan def nii la daan def nii ngeen xam ngeen ci dara dama ko daan nëbb mu toog a toog di pëccët dem naa ba sama jabar ma ñëw ñuy waxtaan mu ne ma sa loxo bi am na lu ci ne ma ne ko lu ci ne ma sa loxo daraa ngi ci parce que bi ngay waxtaan ci seen diini ci grand cœur bi sa loxo bi am na lu ci ne boo ko defee nii buy roccee ko bi génn doo ko tey ma ne ko fekk ma ne ko wax nga dëgg boobu xawma lan la mënuma ci fay mënuma ko faj mais bi ma demee bitim réew bi ma président yóbboo bitim réew ba ma dem ba ci tubaab yi yoo yor sama gàllaaj waaye du ñii di wax maraboutage ku yaakaar ne maraboutage la nag ba nga wut si ma bul yegg si doo ma faj mukk doo ma faj mukk parce que xam naa li xew ci réew mi tolloon naa ay temps du ma wax lu maa ngi def 6 émissions tafsir def deux seen diine ñoo di waxtaan ak yéen ku man loolu na ko def macha allah yàlla yóbbu gën a yokk ku man loolu na ko def c'est-à-dire affaire yi du loolu nit ñi ñoo mel noonu rek ñoo lay wax yooyu bu ko defee nga gëm ko nga gis ko génnee ci el ba nag ne la waaw man mën naa ko seek comme dégg man avant may dem jàng naa ba pare doog a dem ba ma demee ba yegg laa xam ne dañuy fen ma ñibbisiwaat nee naa la sama xaaj dinañ ma ko jox nii wala naa fii lay tegee fii sama loxo bii danañ ci teg sama xaalis te duma leen ko laaj duma leen wax dara danañ ko indi teg ko sama loxo man maa la ko wax parce que alalu jàmbur la alal lu lew du demee noonu lu lew du demee noonu lu lewul kay la ko indi ci yow moo ko yóbbu ci keneen rek waaye lu lew du demee noonu affaire maraboutage loolu lay dara. macha allah dernière question ñu tëj su fekkee bu Oustaz tamit am na beneen laaj goo xam ne it wax fa dëgg yàlla indi woon na coow lu rëy ci diggante borom xam-xam yi te à chaque instant laaj bu indee problème ci diggante borom xam-xam yi borom xam-xam moo ko indi kii indi problème bi wala kii indi polémique bi borom xam-xam gu wér la te it macha allah cheikhu la kilifa la muy xëy na mën nañ bañ a tudd tur waaye ñëw ci wax ji mu wax rek ni yonent def na lu ñuy tuddee mooy boroom xam-xam ni yonent maasum la du mooy am ñu ni déedéet yonent boobu bi muy def loolu nekkul woon mooy ci jamono yonent bi la soogay nekk mooy tey lan mooy ak tey ci loolu. du ma ci wax su ngeen amee leneen lu ngeen laaj ngeen laaj. léegi tey bu ñu ñëwaatee tamit ci atte goo xam tamit ci diine muy benn soxna Ndate Cissé dem ci réewu Dubaï jël concours alquran macha allah réew mi ñëpp sagoo ko waaye am keneen ku ni tamit xanaa baatu jigéen dafa nekkatul awra wala. bu nekkatul awra nag kon jigéen ñi woy nag jigéen ñi woy Sorano. ak ñi woy feneen. xanaa xooloo gis nga mbir mi
soo ko seetee ba mu yàgg daf lay jaaxal ki jël pee di soxna Ndati Sisi jël pee ca fa mu demoon ca Dubaay baax na bu loolu weesee nag ñu seet nag baatu jigéen awra la wala lu awra loolu ñu ko seet waaye moom ñi mu doon jàngal alxuraan xëy na defuñ ko awra ndax it alxuraan ji mu doon def concours ba gañe ko loola ndam la ci lislaam ak lu mën a xew rek ndam la bu baatu jigéen di awra ndam la bu baatu jigéen dul awra ndam la parce que moom bokkul ak yenn jigéen ñi waaye jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp nag ak jigéen ñi sol lu bon nag duñu wax ci ñooñu dañuy boole ñëpp wax leen baa ñu boole ñëpp bàyyi leen rek nañ boole ñëpp wax baa ñu boole ñëpp bàyyi waaye kii dem ba Dubaay mu gañe fa concours alxuraan ñëw ba fii ñu bëgg cee tegaat yeneen wax amul njëriñ bi muy dem Dubaay bàyyi na fi jigéen ñu wuyu ñu bon ñu man lu bon bi mu ñëwee fekkaat na fi jigéen ñu wuyu ñu bon ci waxuñu leen dara seetal plateau yi ngay seetaan plateau yi ngay seetaan yi xool ko jigéen ji lu la neex ngay sol lu la neex ngay sol tey sax sol gi dañ koy concours sol lu bon sa lii génn defe nga ne sol lu xotteeku nii sa pooj bi nii génn ba fii lii mooy lan xam na ko dégg nga loolu mooy lan parce que loolu bokkul ci lu jub nit buy dal da ngay boole dal ñëw waaye bul nekk seet ku nekk ci lu baax ba góorgóorlu ca ba am ca ndam nga xas ko xasal ki gën a nekk ci lu bon nag ñu boole leen ñoom ñaar xanaa xas wi ci kii concours la doon def concours demul pour wanewu demul pour lenn dafa dem pour gagner alxuraan ñëw dañu ne ko ñëw na jaajëf waaw ku ko bëgg a def nag baatu jigéen awra la sa affaire la waaw ku ko def rek sa affaire la waaye daal moom jaajëf waaw def na li mu war a def gagné na ko ñibbisi na alhamdulilah rabbi waaw buñ ko gagné woon nag buñ gagné woon nag du si baat bi de kon doo dégg kenn wax baatu jigéen waaye la gagné Sénégal dafa bëri ñu añaan fii dafa bëri du añaan rek ngay wax dafay bëri ñoo xam ne mënuñu gis lu baax ba wax ko suñ la ree ñu ngi lay nëbbal leen Sénégal noonu la mais tey bu fekkoon dafa dem échec doo dégg mukk baatu jigéen awra la waaye nag dafa ñëw andi ndam loolu nañ ko bàyyi mu bànneexu ko su paree ñu woo ko ne ko baatu jigéen awra la waaw kay su paree ñu woo ko ba mu ñëw ñu ko soxna sa baatu jigéen awra la am nga ndam na lu rëy waaye baatu jigéen awra la jeex ba nga déggee baatu jigéen awra la jigéen ñi di way fii nag jigéen ñi way nag ay sama jigéen ñi nga xam ne am naa li muy télévision seen li muy télévision rek waaye jigéen ñi way bari na di waaw ñooñu wax ci ñoom est-ce que jigéen war na waaraate tamit gis nga waaraati jigéen bu góor ñi jeexee de jigéen ñi mën nañoo waaraate su góor ñi waaraate jeexee jigéen ñi mën nañoo waaraate waaye feeg ñu ngi fii des jigéen ñi mën nañoo muñandikoo ko mën nañoo waar nag seen moroomi jigéen seen moroomi jigéen mën nañ leen a waar buñ seetoon tey ñi nga xam ne ay jigéen lañ ñu di leen waar seet ñi nga xam ne ay góor lañ ñu di leen waar baax na jigéen ñi dem ci jigéen ñi góor ñi dem ci góor ñi mu jeex jigéen ci jigéen ñi góor ca góor ñi loolu la waaye nag góor bu ñàkkee fayda ba ne yëngi-yëngi ren jigéen di ko waar nag doy na waar nag doy na waar de doy na tool sax waaw toog yëngi-yëngi ren jigéen di la waar nga naan est-ce sàggan nga lool sàggan jigéen daal mën naa waar jigéen ñi góor waar ji góor ñi
Baba xam naa muy kàddu yu am solo yoo xamante ne seetoon nañ ko ak Oustaz Ndao ñu tëjee ak benn question boo xamante ne suñu jigéen bi moo ñu ko fàttali keroog dañoo gis benn sàcc boo xamante ne dafa dugg Oustaz ci juma bi nekk fële ca ñetti mbaar sàcc xaalis yeeg kaamin yeeg lépp loo xamante ne ma nga woon ca juma ji rek jël na ko keroog yóbbu sàcc boobu luy atteem ci diine ak moom lan lañ ko war a def moom sàcc boobu. ah sàcc boobu kay buñ ko jàppee moom. dugg néegu yàlla. buñ ko jàppee dañuy seet li mu sàcc ba matee 1400 jëm kaw. ñu dagg loxo ndeyjoor bi. loxo ndeyjoor bi loxo bi ñu këtt fii. loolu mooy àtteem. bu sàccee. ñu jàpp ko. dañuy calculer lim fa jël yépp. su matee 1400 ba jëm kaw ñu dagg loxo bu matul 1400 nañu yar ko. waaw. sàcc jàkk ak sàcc kër dafa am wuute wala sàcc la rek. sàcc la rek. xam naa jàkka ji dafa am nga day néegu yàlla rek. waaye sàcc moom sàcc la rek. boo sàccee jàkka dañ lay juma dañ lay yar. boo sàccee néegu yàlla dañ lay yar. boo sàccee ci kër dañ lay yar. waaw. am kii question bu ni léegi am na ñu lay ketal ci internet bi da nga ko yëg wala. ketal kan. yow. déedéet ci internet bi lu ñu wax. mu ni dañ lay ketal ndax sa feebar bi. lu ñu wax yow. en fait dañu jot ay information comme quoi que ci internet bi dafa am ñoo xamante ne lay ketal pour jàppale la ci feebar bi ndax loolu yëg nga ko wala yëgoo. pour jàppale ma sama feebar. nañ ko bàyyi. nañ ko bàyyi. amoon na benn xale. bu ma woowoon. ne ma sëriñ Busu. fekk dañ ma seet si woon. dañ ma seet si mu ne ma sëriñ Busu daal bi ñu génnee def na Iran mii war nañ ko jàppale. daal niñ ko gisee nii dafa yor ay taalibe. te xam naa ne amatul dara. nañ ko jàppale ma ne ko baax na baax na. ma toogaat quelques jours. xale ba woowaat ma jox ma Tayib Soose. jox ma Faadal Géey. mu waxaat ma lu mel noonu. ma ne ko baax na. fa laa yem de. baax na rek fa laa yem. paase wu ma loolu. mais jaru ko. ma wax leen fii lu leer jaru ko. parce que man ñàkkuma yàlla. ku ñàkkul yàlla ñàkkoo dara. ñàkkuma yàlla ñàkkuma yonent yi. tiit nañ ko bàyyi daal. su fekkee ne loolu am na ci internet bi. nañ ko bàyyi. léegi lañ ci jot a dajale nag ñu jox la ko wala luñ ma ciy jox nañ ko jël. moom waaye yow lu ma koy dee nañ ko jël nga naan dañ ci dajale ñu jox la ko lu ma koy dee nañ ko jël te jaay yëpp ci loolu lañ dajale nañ ko jël. waaye xam nga man duma nit koo xam ni damay toog ñu may yóbbu ci ay internet naan dañ koy wutal ndimbal. loolu laay bañ. internet dafay lu garaaw. nga yóbbu ci nit ne dañuy ketal Iran pour dimbali ko. déedéet kon nañ ko bàyyi teg ko ci suuf. lañ ca dajale nañ ko séddoo lew na leen. lew na leen daal lew na leen. waaw man bu ma ko kenn jox. waaw parce que affaire bu garaaw la. affaire bu garaaw la de. Tayib Socé bi ñu koy defal loolu mais defuñ ko ci internet bi. rajo bi lañ taxaw ñëpp di ko gis. télévision wala Sen TV semaine matu ko. ma dajale 100 millions. te buñ ma mayoon ma am weer am 1 milliard. weer buñ ma ko mayoon ma am 1 milliard. bokk nga ci réew mi nag. waaye mayuñ ma ko. Tayib naan waaye naa génn rek naa génn. kon baax na waaye nag doo génn ti matul. dañuy may bañ matal ko. incha allah mais semaine. awma ko awma 100 millions. macha allah. ñu génne ma dem tribunal fekk fa avocat Tayib ak avocat kii Buseyri mooy mag. mi nekkoon dox diggante affaire moomu ak xaalis bi.
keroog la ma wax moom bu sëy yi ne tey soosu de bu génnee buñ ne Iran doon na wax sallallahu alayhi wa sallam. waaw wax na dëgg de. mu teg ca ne ma. su amee doom na la ko tuddee. wallaahi wallaahi wallaahi. keroog loolu la ma bu sëy yi wax. ni ma 100 millions. avocat am laa ko ñëw ci bureau 6 bi ñu ne ma ana xaalis ma génne ñaari saag yi tegal leen ñu sotti ko ci mbubbu avocat bi compté ko ba mu mat ñu delloo ci saag yi ma ne ko nag saag yi ma ko jox waaye ba tey jox ma ko nag. doom nga ko gëj a gis. booba laa gëj a gis saag yi. dafa gaaw a gisaat fi macha allah. waaye c'est ça loolu moom man xam naa ko. loolu xam naa ko. waaye ay internet ak ay yooyu moom bëgguma ko. yëgoo ko. yooyu moom yëguma ko internet moom. yëguma ko moom. yow mii laa ko dégg yow mii yaa ma ko wax. waaw yaa ma ko wax de. waaye Iran Ndao ñu ngi koy laajal ket ci internet. mais dégguma ko. tey laa ko yëg. mais jaru ko nag nañ ko bàyyi. man ñàkkuma dara. wallaay ñàkkuma dara. billaay ñàkkuma dara. am naa yàlla ba pare. ñi naan ay Ahmed ibnu Hanbal ak Abu Hanifa ak Shafii yi ñu àndoon ak moom ñoo ma mere suñ mere nañ def xanaa kon loxo bi du wér de am de loxo bii kon du wér kon kay loxo bi day kon ne di wér rek waaye tubaab yooyu taxaw di tuur ndox sax ñoo ko faj ay wax rek la ay wax rek la bu ko defee nag loolu daal nañ ko bàyyi internet bi daal lañ ci def pour Iran nañ ko bàyyi ñi amoon yéene baal naa leen lañ sa sonn dajale nañ ko jël séddoo ko ñoomu neen may naa leen ko waaw man ñàkkuma dara ñàkkuma dara yàlla xam na ko macha allah dëgg Bamba muy kàddu yu am solo yoo xamante ne jàpp nañ ni kàddu yu njëriñ la ak kàddu yoo xamante ne képp ku ci bàyyi xel rek di nga ci jàng te loolu rek la ñu bëgg ci jotaay saa suñ ko séqee ak moom rek mu doon kàddu yu rafet oustaz ñu bàyyi la rek nga joxe dernier kàddu yu ñu daal di tàggatu. waaw waaw bàyyi xam nga dañ leen góorgóorlu te moytu diingat Seydi Hadji Malick nee na inkaaruhu zariatun li mahlaki nee na weddi dafa gaaw ci alal nit te nee na 300 charia ak juróom-benn fukki charia moo am nee na ku jàngul charia yëpp a jeexal leen xoro weddi 300 charia ak juróom-benn fukki charia te chariatul Muhammad yi jeexale guñ ko ñu xaajale guñ ko loo weddi am na fu mu saxee moo tax bul di weddi loolu maa ngi koy ñaan ñëpp nañu góorgóorlu ci nit loo ko mere waxal rek lay dëgg loo ko mere rek waxal lay dëgg te it bëri na loo defee ne ñee la fekk ñii la bëri na loo defee ne ñee la fekk ñii la waaw ñoo ci dugal seen wàll rek yooyu amul solo waaw nañ leen rafet wax rafet jëf rafet yéene te waxante lu baax moo gën daal loolu laa xam président Macky nag dama ko ñaan ma koy ñaan nay demee xel nay demee sago réew mi xel ak sago koy doxal parce que bu doon oto dafa daw ba 100 la doon daw benn pneu bi toj kooku chauffeur bi bu amul xel du dem de 100 à l'heure nga di ko daw benn pneu bi tuy waaw amul sago du sotti soo fa nekkee di waxtaan ak wala ngay wax dugg fii dugg fële rek ak oto bi këpp te oto bi këpp ñëpp ay këpp kon nag nañu góorgóorlu rek ci wax joo xam ne wax ju rafet la wax ju sérieux la wax ju baax la moom itam ma koy dénk loolu muy demee xel ci demee sago na demee xel demee sago na demee xel léegi ñu netti na ndeysaan mag mi fi nekkoon yàggul bu jëmoon 1000 ans sax yàggul 1000 ans yàggul 1000 ans yàggul
fa jëmoon yàggul léegi ñu naan ay yooyu ma ndeysaan Macky fi nekkoon diw mi fi nekk waaw loolu la adduna noonu rek la diw day ñëw jeexal dem diw ñëw jeexal dem diw ñëw ñaata président bi jaar Senghor Ablaye Wade Abdou Diouf Ablaye Wade Macky Sall jeexal léegi Macky Sall jeexal dem keneen ñëw léegi kooku jeexal dem keneen ñëw léegi kooku jeexal dem keneen ñëw adduna noonu la adduna noonu la bul defe ne luy continuer dafa am continuité yàllaa ko am ak nguuram gi waaw nguuru yàlla ak yàlla ñoo am continuité boobu moom du dagg mukk waaye gu mu a jox am na fa mu yem tuuti mun ko man tasha wa tansil mun ko man tasha wa tu'izzu man tasha biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir waaw yàlla moom moo yor nguur waaw moo koy jox ko neex nanga ko ci ko neex soroxal ko neex rek tuuti mun ko man tasha wa tansil mun ko man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir jeex na yàlla mooy joxe nguur kay comme ko jox bu jeexee rek jeex na waaw bu jeexee jeex na waaye bu jeexagul nag jeexagul kon na demee xel demee sago na demee xel demee sago loolu rek laa koy ñaan bu ko defee daal dana baax demee xel parce que sénégalais yi fi mu ne ñoom kenn xamatul lu xew ñi mer nañ bu futt su ci demeewul xel du baax ñi jaaxle nañ ndax yëf yi ñu yokk ceeb bi fii diwlin bi fii te borom kër yi ndugg mi fii kenn ku ci ne la nga suukar si meew mi location yi nga ci wax nag de lépp kuusu xale waaw yëpp daal yëpp rek xam nga ki naan kuusu xale xam nga ni kii moom dee na waaw donc yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel waaw bàyyi ko xel jéem a seet nuñ ko wàññi ba nit ñi amaa jàmm nañ seet na ci taxaw seet nu mu ko wàññi dund bi daal seer na te am na borom kër yoo xam ne lañ daan dundatuñ ko waaw dañoo sonn fatigué nañ leen dimbale waaw loolu moo gën ko defee loolu rek muy mbir mi ñu dimbale ñu ñàkk rek baax na ci ndax gars yi moom dañoo doy waar de jërëjëf bëgg Bamba mi kàddu yu am solo yoo xamante ne seqoon nañ ko ak Oustaz Ndao waxtaan bu am solo mbokk yi di kontaan bu